asalaamaaleykum mbokk yi, teel a gaawu ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci rajab muy weeru ndeyu koor di juróom-ñaareelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ci weeru février ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent. ñaar fukki fan ak juróom-ñeent bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la, kon tey ci gaawu bi rafet na. li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu, li ñu ciy teete rek waccandiku moom gaawu mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. ñaanuk bis bi yow yàlla nag ma setal ci ay bàkkaar ak i njuumte. allahumma tahhirni min ad-dunubi wal xataaya, allahumma tahhirni min ad-dunubi wal xataaya. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku julli te jàngoo faatixa amoo ak julli. xadiis bi buxaari ak muslim nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laa solaata liman lam yaqra bi faatixatil kitaab, rawaahu buxaari wa muslim. waxtu julli yi suba waxtu dana tàbbi 6h16 juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom benn. tisbaar 13h48 benn waxtu bu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñett. takkusaan 16h48 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñett. timis 19h12 juróom ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak ñaar. gee 20h23 juróom ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñett. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 7h31 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn, di so 19h08 juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom-ñetti simili. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin.